asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di jaare te di leen ñaan ku seetaan vidéo bi nga abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot di aimé vidéo yi ndax loolee danañ jàppale xibaar yi nag dañ koy door fii ci Sénégal fëgg journal bi di Wii Sport. Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly la fësal ci xët wu njëkk journal bi nag day laaj nee na Sadio ak Koulibaly kan moo ci njëkk a jël trophée foofee ci Arabie Saoudite ndax ñoom ñaar kat ci mercato bii ñu nekk lañ fa demee waaye jamono jii danañ jàkkaarloo ci ab final loolee lu mënatut a ñàkk la. Sadio Mané démb ànd ak waa Al Nassr dañ doon jàkkaarloo équipe bii ñu naan Al Shorta nekk ca Irak waaye dañ ko mujj dóor benn bal ci dara. ñoom Kalidou Koulibaly dañ doon jàkkaarloo équipe bi ñu naan Al Shabab ñoom nag ñetti bal lañ ko mujjee dóor te loolee demi-final la woon kon ñaari gaynde yi dinañ jàkkaarloo ca final ba loolee moom mënatut a ñàkk. ñoom ñaari gaynde yi nag la journal bi di laaj kan moo ciy njëkk a jël ko foofee ca Arabie Saoudite. journal bi it ñëw na ci Mbaye Niang démb nag xaatim na contrat ci club bu ñu naan Adana Demirspor moo tax journal bi ñëw na ci moom wane ko gis ngeen ko noonee saison bii di ñëw Mbaye Niang ca Adana Demirspor fële nga xam ne mooy ca Turquie fa lay footballé signé na fa nag contrat bu 2 ans muy Mbaye Amady Niang. journal bi it bàyyiwul ñi nga xam ne ñooy waa Olympique de Marseille dañ doon football barrage ngir mën a dem ca Ligue des Champions waaye démb dañoo daanu Panathinaikos lañ doon jàkkaarlool di équipe bu nekk ca Grèce waaye équipe boobee daf leen mujj dóor 1-0 waaye nag la leen wàññi bokk na ci seen carton rouge bi nga xam ne dañ koo jox Kondogbia ca deuxième mi-temps ba bi carton rouge bi amee ci la équipe bu Grèce bi profito di Panathinaikos dugal 1-0 kon Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr faaw ñu def match faaw ñu def exploit yóbbu leen ca Vélodrome semaine bii di ñëw duma leen ngir mën a yaakaar dem ca Ligue des Champions. ñu jóge Wii Sport jël journal bii di l'équipe moom nag ci lajjug Marseille gi ci la nekk ba léegi l'OM dans le dur jamono ji nag Marseille mi ngi dund lu metti ginnaaw bi ñu defee mercato bu baax ba ñépp ne noonu la. Marseille démb équipe bii di Panathinaikos la doon jàkkaarlool waaye amul ndam ca match boobee dañ koo dóor benn bal ci dara. Marseille nag li ko war moo di yóbbu Panathinaikos ca Vélodrome ca stade am boobee duma ko ngir mën a jéem a dem ca fële nga xam ne moo di Ligue des Champions yi ndax bu dóoree Panathinaikos it dina ko desee yeneen match yoo xam ne dina tege ci kanamam ngir mu mën leen a gañe mën a doog a dem ca Ligue des Champions ba waaye balaa loolu lépp di am fokk mu jàkkaarloo équipe bu Grèce bi tegal ko lu metti duma ko doog a mën a jàll. joueur yi Paris yi it ñu ngi ci journal bi ku ci mel ne Neymar Verratti ak Hugo Ekitike ñoom nag waa Paris konteetuñ ci ñoom maanaam soxlaatuñ leen équipe bu leen bëgg boo indee xaalis bi ñu ciy laaj Paris pare nañ pour jaay seen ñetti joueurs yooyee. Hugo Ekitike nag Paris li ñu bëgg ci moom moo di dugal ko ci transferu Randal Colomani maanaam Colomani bu ñëwee ca Paris Hugo Ekitike dem ca Francfort ñu teg leen xaalis loolu la Paris di waajal. ñu jóge équipe jël journal bii di Sport nekk ca Espagne ca Barcelone moom nag Neymar la fësal ca xët wu njëkk wa exploita el caso Neymar. kaabu Neymar nag fokk ñu exploité ko ndax jamono ji xam ngeen ne Neymar Paris bëggatuñu ko te Neymar it bëggatut Paris jamono ji nag Neymar dellu ca Barcelone la bëgg waaye nag ñaari yoon yi dong la mën a jaar ngir dem ca Barcelone loolu la journal bi xamle. yoon wi ci njëkk moo di mu dagg contrat am ba nga xamante nii benn contrat lëkkaleetu ko mu mën a dem ca Barcelone wala benn club bu Arabie Saoudite jënd ko ba pare abal ko Barcelone ñaari yoon yi képp la mën a jaar waaye Barcelone yorut xaalis bu nga xam ne dina ko mën a def ci Neymar ngir jële ko ca Paris loolu nag du samay kàddu journal bii di Sport la. jël journal bii di Mundo Deportivo moom nag Lamine Yamal la fësal ca xët wu njëkk wa Lamine Maña gone gi nag jamono ji ñépp moom la ñuy tudd ñépp moom rek la ñuy waxtaane ndax keroog ca trophée Joan Gamper bañ doon football contre Tottenham gone gi dafa def match bu baax a baax te gone gi nag talent kese la te nii nag mu nekke bu ci continuer Xavi pare na pour utiliser ko peu importe ban âge la am maanaam Xavi lijjantiwut ati gone gi waaye bu dee nii mu mel noonu lay wéyalee di fësal 30 ci àdduna wërngal këpp Xavi dina ko may minute yu bari mu doxal foofee ca Barcelone rawatina nag bi nga xamee ne Dembélé jóge na fa te gone gi gauche bu mën a football. ñu jël journal bi nekk ca Madrid di Marca moom nag Diego Simeone la fësal ca xët wu njëkk wa di coach su Atlético de Madrid Arabie Saoudite nag am na club bu def ci moom offre waaye Diego Simeone li mu xamle mooy jamono ji maa ngi ci Atlético de Madrid te maa ngi fi yëg sama bopp offre boobee lu mu bari même bu ñu ko yokkoon pare wu ma ngir jóge ci Atlético Madrid jamono jii daal Atlético Madrid képp laa gis te man maa ngi fiy bég maa ngi fiy yëg sama bopp
kon parewuma ngir dem ci Arabie Saoudite lu xaalis bi bari loolee ka ko xamle mooy Diego Simeone di tàggat équipe bii di Atlético de Madrid. jóge ci Marca jël journal Pro Madrid bi moom it ma nga ca Madrid ba léegi di Diario AS moom nag jigéenu Espagne yi la fësal ci xët wu njëkk wa la grande occasion jamono ji nag jigéen ñi am nañ occasion bu mag ngir mën a dem ca final ya demi-finale historique nag la ñu am ki ñuy jàkkaar lool moo di Pays-Bas la ñuy jàkkaar lool jéem koo dóor ca demi-finale yooyee ndax mën a jàll ca final ba Diario AS nag mi ngi leen di ñaax lim leen xamal mooy am ngeen occasion jéem leen a duma Pays-Bas jàll dem ca finalu coupe du monde boobee góorgóorlu jël ko loolu la journal bi di Diario AS xamal jigéen ñuy Espagne yi. journal bi it ñëw na ci Neymar moom nag Luis Enrique jamono ji bëgg ko bu demee it du ko wàññi dara ndax am na yeneen joueurs yu mën a football loolu la journal bi xamle waaye ancien joueur Real bi it di Isco Alarcón moom it mi ngi ci journal bi moom nag mooy yëkkati ay kàddu ginnaaw ba mu ko présenté ci mooy Real Betis bi jamono ji ma nga ca Real Betis moom nag mooy wax ne Real Betis di équipe bu mag la. ñu jóge ci AS jël journal anglais bi di Mirror Sport moom nag Hammers Time la fësal ca xët wu njëkk wa ak joueur yi nga xam ne jege nañ ci dem West Ham ak joueur bi nga xam ne jege na génn West Ham ndax Harry Maguire moo kii nga xam ne mooy James Ward-Prowse jege nañ lool ngir dem ca West Ham ndax West Ham def na ci ñoom ñaar ñëpp 30 millions d'euros te James Ward-Prowse moom dana dem Manchester United nangu na ngir Harry Maguire dem ca West Ham waaye it kii di Lucas Paqueta City da koo bëgg te def na ci offre bu 70 millions d'euros te loolee nag ña ngi cay waxtaan waa West Ham mi ngi ciy waxtaan ak waa Manchester City kon nag jamono ji Hammers yi di waa West Ham mercato bi mi ngi tàng lool ci seenu wet. Rodri it mi ngi wax xam ngeen ne saison bi jàll joué na ci luy tolloog 59 match yooyee nag dafa bëri lool Rodri nag mi ngi wax moom nee na match yu bëri yooyu baaxul ci wér-gi-yaramam loolee nag am message la bu jëm ci Pep Guardiola ndax da koy wax ngir mu noppal match yi nag dafa tegaloo lool rawatina foofee ca championnat bu Angleterre te Rodri nee na yenn match yu bëri yi baaxul ci yaramam kàddu yooyu Rodri di doomu Espagne moo ko yëkkati. ñu jóge ci Mirror Sport jël journal bii di la Corriere dello Sport moom nag Vlahovic la fësal ca xët bu njëkk wa waxtaan yi nag mi ngi wéy ci diggante waa Juventus ak waa Chelsea jamono ji nag waxtaan yi dafa mel ne loo xam ne demut fenn rek ndax Chelsea li nga xamante ni moom la Juventus di laaj Chelsea pareegut ngir def ko ci te it supporter Juventus ñëpp xam nañ ne ñoom Vlahovic moo leen gën a Lukaku loolee nag moo tax waxtaanee taxaw Chelsea nag mi ngi étudier yeneen piste maanaam mi ngi xool ñeneen attaquant yoo xam ne buñ mënta am douzaine Vlahovic dem ca ñooñee jéem a tenter chance ba xam daañu leen mën a jël. jóge ci Corriere dello Sport jël la Gazzetta dello Sport moom it Vlahovic la fësal ca xët wu njëkk wa li ko waral nag mooy démb dafa doublé seen équipe A bi moo doon match ak seen équipe bu ndaw bi waaye nag Vlahovic dafa dugal ñaari bit waaye match boobee nag supporter yi juif yi dañ doon yuuxu naan ñun bëgguñu Lukaku moom non bu mu ñëw ci suñu club ki ñu bëgg mu toog fii moo di douzaine Vlahovic loolee nag moo tax bi ñu xëyee journal yépp jël gone gi di douzaine Vlahovic moo tax journal bi ne stade Juventus ba de ñoom Vlahovic lañ wateel ndax ñoom ñëpp nee nañ Vlahovic dong lañ gis te it bëgguñu Romelu Lukaku. jël journal bii di Tuttosport moom nag Vlahovic ak Lukaku la fësal ca xët wu njëkk waaye li ñu fa intéressé journal boobu moo di Malinovski doomu Ukraine bi nag jege na ngir dellu ca Italie waaye ci club bu ñu naan Torino. échange bi waa Atlanta di waajal ak waa Torino nag ci diggante Soppi ak Wilfried Singo maanaam waa Atlanta dañoo bëgg ñu jox leen Wilfried Singo ñoom ñu joxe Brandon Soppi waaye loolee nag daanaka yemb na léegi rek mën naa am ndax nag ñaari équipe yi ñi ngi ci waxtaan te waxtaan woowee sori na lool. ñu jël journal bi nekk ca Portugal di Abola moom nag waa Benfica la fësal ci xët wu njëkk wa Super Benfica ndax démb ñoo jël Super Coupe bi Porto lañ doon jàkkaar lool waaye nag ñoo ko mujj dóor 2-0 jël Super Coupe bu Portugal waa Benfica nag tàmbali nañ seen saison waaye jël nañ seen coupe bu njëkk muy waa Benfica gone gii di Ángel Di María nag di doomu Argentine def na match bu baax a baax ndax dugal na but bu rafet ni ko Abola fësalee ca xëtam bu njëkk wa noonu la ko Record fësalee ca xëtam bu njëkk wa noonu it la ko Oxogo nekk ca Portugal fësalee ca xët wu njëkk wa kon nag journal yi nekk ca Portugal tey ji ñoom ñëpp ndamal Benfica li leen xëyee mbokk yi xibaar yi buur na cant ngërëm ñeel na leen xanaa rek di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné cloche de notification bi te di aimé vidéo yi nga xam ne luñ dugal rek kenn du la ca njëkk a jot jaa ngeen jëf